Mawlaay Cheikh Mouhamadou. waaw Mawlid dafa nekk bés bu am solo ci ñun tey ziar bi nekk une étape extrêmement importante pour ñun aussi nga xam ne ni moom la ñuy commencer bésu Mawlid bi pour jëm ci guddi bi mu nekk lu am solo nga xam ne ni gis bi ñu koy gis rek li muy def ci ñun yàlla rek moo ko xam donc moo tax farata la ñun ñu ñëw suba teel toog di xaar góor gu tedd gi ngir gis ko pour préparer guddi bi ci champ de course. Cheikh raam na de gisatuñu ma pourtant maa ngi fi de. déedéet gisatuñu nañ la réponse. waaw yàlla baax na xëy na xaar ay sorties mën nañ la xaar ci yeneen sorties. waaw mën na am tout dépendra rek ci échiquier politique bi li mu laaj bu jaree ñu wax danañ wax bu ko jarulee aussi duñu wax incha allah. ndaw ñi rek par rapport ak coowal immigration clandestine rek ñaari cadre rek pour l'éveil de conscience. waaw xam nga immigration clandestine bi dafa nekk loo xam ne nii c'est lu doy waar la parce que genre mirage la xale yiy jóge fii yaakaar ne bu ñu demee Europe dinañu fa am lu gën ci ñoom. alors qu'en réalité Europe fi mu nekk nii jafe-jafe yi ñuy jonkonte ëpp na jéggi na dayoo Europe bi ñu doon wax bu njëkk ak léegi du benn léegi nag il appartient à nos autorités ñu am une vision buy permettre xale yi rassurer leen dalal leen ba nga xam ne nii sensibiliser leen surtout bu jaree ñu jaar ci imam yi bu jaree ñu jaar ci bàjjenu gox yi bu jaree ñu jaar ci tous les vecteurs sociaux de la société yu nekk ci dëkk bi waxtaan ak ñoom ba nga xamante ne nii dinañ leen mën a sensibiliser téye leen wax ak ñoom ba nga xam ne ni hécatombe bi nga xam ne ni mi ngi am mu mën a dal mais tant que sensibilisation boobu amul tant que waxtaan bi ñu war a waxtaan ak ñoom amul tant que it posé wuñu acte yoo xam ne ni dana dalal seen xel amul situation bi dafay continuer et loolu baaxul ci dëkk parce que dëkk ndaw moo koy tabax donc ndaw moo koy tabax suñu demee ba tollu fii lii dee ci géej gi par semaine duñ ko mun compter ça commence à être très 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 inquiétant donc nekk na loo xam ne ni war nañ ci taxaw et puis toutes les couches de la société imam bi bàjjenu gox bi autorités yi centrales décentralisées ñoom ñëpp dañu war a jël affaire boobu jël ko à bras le corps waxtaan ak ndaw ñi sensibiliser leen rassurer leen ñu mën a toog pour ëllëg xam ne li tabax Sénégal ci ñoom lay jógee. mais waajur yi tam am nañ ci part. mais bien sûr que waajur yi am na ci part de responsabilité d'autant plus que waajur yi sax am na ci ñoo xam ne nii waajur yi ñoo leen di jàppale pour ñu génn mais loolu it léeg-léeg dafay nekk mën na nekk inconscience mën na nekk méconnaissance mën na nekk fànn yu facteurs yu bëri yoo xam ne nii baax na it ñu sensibiliser waajur yi c'est important. jërëjëf. mbokk mi gannaaw bi ñu seetaanee vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax